bu ko defee nag gën koo sellal daal. waaw gën koo sellal lu am solo la ndax. sëñ Hamsatu kii fi nekkal sëñ Tuubaa di Cheikh Mouhamadou Mountakha moo ko def muy jawriñam. màggalu Jaalibatu ci moom la jóge kon moom dañ ko ciy dugal ngir li ci niru lu jubut mu jubbante ko. li ci niru lu dundut mu dundal ko. li ci niru lu jagut mu jagal ko. te yéen ay jumtukaayam. dañ koy wane ndax moom jote siwul fii. ñëw léegi nag su fekkente ne yéen a war a wane yoon wi war a wane doxin wi te defu leen ko loolu fa la yàqu-yàqu bi tam lu war kaneen benn yéen fukk la leen di war. ndax la war a ñooy ne da leen di war ba noppi la leen war leen loo xam ne xëy na mën naa bañ a war nañ ndax ku ñuy roy da koo war mu tànnu doxin ku ñuy roy da koo war mu tànnu doxin sañatoo lu la neex doxe sañatoo lu la neex waxe sañatoo it lu la neex mel faaw ne coow ci yoon rek tey fexe ba lu neexul Sëñ Tuubaa bañ cee dugg buñ ci masla buñ ci kaf buñ ci ree li naqari Sëñ Tuubaa nag li ci jiitu mooy jaxasoo góor ak jigéen loolu moom da ko bañoon a bañ ba ñi ko xam ñëpp xamoon nañ ko ci moom këru njaareem bi keesu kër jigéen ña moom am na sax ku ñuy wax na yuqum lañ ko daa wax ponkal la woon moo xam ne sëñ bi ab yar la ko joxoon ne ko góor goo fi gis mu dugg rek bu lijjanti kum doon na yor bi daal